بايولان تي في منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. وفضيلة رئيس جميع أتباع الشيخ عبد الله الإبراهيم حيثما كانوا من مشارق الأرض ومغاربها، السيد الحاج طالبلان المشهور بناصر الحضرة، ومن معكم من الوفد الكريم من أرض كريم مكرم ومفضل بدريه والدنا خادم الحضرة الإبراهيمي بمعنى الكلمة. نحيي بكم جميعا بالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جلالة الشيخ، نرحب بكم في قطر نمان بين أهلنا في هذه الجمهرة، جمهرة تكونت بآباء من آباء وأمهات وأحباب وإخوة. جلالة الشيخ، نرحب بكم أيضا في هذه البقعة، هذه البقعة التي والله لو كنا نفهم حقيقة انفعالاتها اليوم لنسمع منها أنينا شديدا ولنرى منها ابتساما حارة. ومعنى ذلك أنها تئن شوقا وتذكرا بذاك الفيلق وذاك الأسد الذي كان يجلس هنا مع عمامته البيضاء، عمامة والله كانت يخضر جمالها جمال هالة البدر. وكان إذا جلس معنا هنا يرمي وينشر ثمرات العلم اليانعة بتقريب المفاهيم والمعاني، فكأنه كان يخطف هذه الثمار في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. جلالة الشيخ، ولكنها اليوم أعني البقعة تبتسم لماذا؟ تبتسم وتهتز فرحا ومرحا لما رأتكم جالسين فيها. لماذا؟ لأنها علمت بأن هذا سبل من ذاك الأسد، وسبل الأسد لا يكون إلا أسدا. نحمد الله على ذلك وندعو الله لكم التقدم والتوفيق والنجاة من كل مكروه، ويعطيكم الله فوق ما أعطاه والدكم. الحمد لله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di la jéggalu yow sëriñ bi ak Baye Sène Talla di leen wax ne lii ma doon wax dugul pour wane xam-xam déedéet du loolu. li ma doon wax mooy pour sant yàlla ak dalal sa xel sëriñ bi. dalal sa xel mooy mbooloo mi nga gis nii yëpp lii ma doon wax nii daanaka ñun ñëpp koo ci ñëw di woon fi mu wax lu ko gën a kii ku ko def mooy sa papa. kon loolu lim lay junj ñun ñëpp amatul koo xam ne bu fekkee ne am nga ngor amatul keneen koo xam ne mën naa topp keneen ku du yow. kon loolu lay dalalee sa xel. kon dama lay wax ne fii yaa ko moom incha allahu fii yaa ko moom ndax sa baay suñ baay moo ko liggéey moo ko jëriñ neex na kat lañ lay topp. neex na kat lañ lay liggéey. قولوا لا اله الا الله قولوا لا اله الا الله لا اله الا الله. amul kii ak kii ñun ñëpp neex na kat lañ lay toppee neex na kat lañ lay bëggee ku ko defal rek xam nga ne ci yàqu nga jëm. ndax ki nga xam ne kooku lañ àndoon muy sa baay naxut ñu trisé wut ñu waxut ñu boppam yàlla dong kese kott la ñu bëggoon. kon kooku bu fekkee ne dem na ba mu demee nii yàlla xam na ne kenn mënut a poussé kon ñu ngi sant yàlla loolu lañ doon topp nga dalal sa xel nga xam ne fii amul leneen. sëriñ bi ñu ngi gërëm bu baax a baax wax jii mooy wax
danaa ci rëndaale it nag wax ak samay mbokk yéen samay mbokk kii mooy Baye Awal Wilane man nag du ma dugg ci présenté ko ndax man mënu ma présenté kii man tuuti naa ci présenté ko koy présenté mu ngi nii waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ki koy présenté mooy kii ndox ñoom ñaari Wilane nañ xamante nañ moom xam na lan mooy kii xam na kii kon moom moo koy présenté waaye daal maa ngi leen wax ne sëñ Talla wax na ko suñ yëngati yi ñu doon yëngatu yëpp sëñ Talla mu ne dañ doon entraînement combat bi nag taxaw na fi mu ne nag dafa am ay message ay wax yoo xam ne daan nañ ko wax ay discours yoo xam ne daan nañ ko wax discours yooyu dafa mel ni dafa commencé sàppi dafay bëgg a sàppi de Serigne dimbale leen ma tuuti dimbale leen ma tuuti dimbale leen ma tuuti dafa am ñoo xam ne dañ doon taxaw ñun ñëpp dañ doon taxaw Serigne bi daf maa bëgg dama bëgg Serigne bi moo may defal lii Serigne bi nangam ak nangam Serigne bi ku ko bëgg bu ngeen nekkee bu ko bëgg boo ko bëgg rek da ngaa doon koo xam ne yow boo amee dëj yàlla tere mu ñëw waxtaanal la ci dëj bi ba mel ni ngeen tawal la ceeb boo amee xew bu neex mu ñëw def ci loo xam ne mënoo ko sa baay mënul ko boo demee gane si ko mu toggal la xañ boo xam ne mosoo koo xañ mu jox la njar boo xam ne mosoo koo naan kon kooku boo ko bëggul mën na kooku il faut nga bëgg ko kon bëgg kooku ñu doon wax ci sëriñ bi buñ ko tuddaan ñu naan Wilane moo di loolu passé na loolu war a tudde li wóor fi mu ne mooy léegi naka nga mel léegi fi mu ne foofu mooy li wóor dama bëgg ñu nit ñun ñëpp dañuy wax ne sëriñ bi defal nañu nangam sëriñ bi defal nañu nangam rawatina ñun demee fii bàyyi woon sëriñ bi dafa ñëw ci tund yi danaa fi wax lu xaw a réew sax ngeen baal ma dañoo wax ne dama dégg ne olof yi dañoo waxoon bu jàkka xatee élimaanu tool ci biti dégg naa loolu lañ doon wax sëriñ bi nag ba mu duggee ci tund yi waxul ne dara de waaye dafa jëf lim jëf nag mooy ne ñii doo balaa may pare ñoom képp kuñ duggat ci jàkka balaa nga leen fay génne di nga seetal noonu lay génne de te loolu nag moo fi nekk waxuma lay yeneen projet waaye projet am na nag sëriñ bi nga dugg ak ñoom ci jàkka mu xat da ngay seet keneen koo génne waaye doo leen génne de bu fekkee rek ci masala lay doon kon sëriñ bi na nga xam ne ñun moom noska ak mbaax noska ak jikko bu baax noska ak jàngal bi boobu la sëriñ bi laxaat di suñ ko rek fu mu ñu ñëw di foofu lañ jëm tey nag yaa ko yor sëñ Talla jataay bi nag yaa ko moom lii dama ko doon ubbee rek maa ngi jéggalu bu baax a baax waaye na nga xam ne jataay bii yaa ko moom koo ci may kàddu ma jël koo ci mayul kàddu wax fi mu ne nii daal mbir mi yaa ko moom kon bu ko defee lii laa doon ubbee kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Cheikh Abdou Barham nañu wax jërëjëf Cheikh Abdou Barham kon jërëjëf Cheikh Abdou Barham kon jërëjëf Baye Awal kon jërëjëf Baye Awalu kon jërëjëf Baye Awalu kon alhamdulilah képp ku bugg Cheikh Abdou Barhama dangay déglu képp ku bugg Cheikh Abdou Barhama dangay dal ndax lii dara waralul ko lu dul moom ci fecc ak tegg lañ nekkoon moo ñu si jëlee ci riiti ak lamblu moom lañ nekkee woon moo ñu ko jëlee fii Cheikh Abdou Barhama moo ñu jëlee ci àll gi andi ñu ci biir dëkk gi ci biir nit ñi moo ñu defaraat ba ñu man ñuy xool moo ñu defaraat ba ñu man na takaw ñeme wax te kenn du ko dindi barke Baye Niass wallahi asimi jërëjëf Cheikh Abdou Barhama man mii bu ma fiy baxee kool maa ngay dem Ndoukoumane billahi asimi booba kenn xamul nu ma mel maa gënoon a dénk koo gis ma agsi mu jox ma wirdu Tijaan Cheikh Abdou Barhama mu ne Adama yaa ma jig waaye moo ma jig Cheikh Abdou Barhama mu ne Adama yaa ma jig moo ma jig moo jig sama mbokk yi Esa mi sama rakk la Mutar sama rakk la ñëpp sama ay rakk lañ dem naa ba way at yat demuñ fa ñu dem ba yóbbu ba seeni jërbaat seeni doom seeni rakk ñoom it ñoom ñëpp ñu nekk ay xafit alquran kenn defut ko lu dul sa papa
kaw ma keneen waaye moo bugg mbii mi mu tànn ay mbii mi tagawal ko ci buntu këram gi mu ne buy dem jàkkay mbii mi ñoo koy yóbbu jërëjëf baay bi jërëjëf akoy yendi moo mën a yaatal moo yaat moo yore kam-kam kenn doyunu kudul moom ñun demeen day wax ne Cheikh Abdou Barahama bu waccoon foofu benn ginaar billahi asimi bu duwut ginaar googu dootuñ jaamatu kenn dootuñ toppati kenn kudul moom na nga dal fii tundu gi yaa fi moom kenn doyunu kudul yow kenn doyunu kudul yow kenn du wax lu ñu saf lu dul yow kenn du toggootu lu nekk lu dul yow jërëjëf yaa ñu nekk yaa ñu doy yaa ñu saf billahi asimi amatuñ keneen ku dul yow wallahi ñu ngay ñaan yàlla nag fi yàgg amiin ba ñu lay weer di weer sa papa yàlla na ko ëpp at amiin yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def amiin bay awali ndemel ñu ngi lay ñaanal yàlla ara nim aaree asamaan ak suuf ñu ngay ñaan yàlla na la yàlla aar nim aaree jant gi ak weer gi te wallahi yàlla bol yàkkule yow ak sa mbooloo yëpp ak sa diine maa ngay wax sa papa man la taaj saj bugu mu seegal ma jox ma lijaasa woo ma néegam mu fanaan néegi Isa bot set mu togg ay laak waay mu ko dam mu jox ma lijaasa digg néegam taaj ay kër gi yëpp ay ndabi laax mu ne yow fii laa la koy joxe sa papa teral ma bi ma rus ma dem Makka ñibsi billahi mu ne ma yaa busra moo lay toggal ay mu ne ma haat jàpp tey may naa leen feet Alaaji Adama mu ngay ñëw moo ma toggal mu ne ma néegi boy laa lay dalal Cheikh Abdou Barahama moo ma defal loolu te Adama duhut dara xamut dara boo bindee sama tur xamu ma mu yëkkati Baye Salif mu jox ko lijaasa mu ne ko toogal kër Maali Jaw képp kuy bindi sakka baay sa kër la koy bindee képp ku ma bugg booy bind sakka baay sa kër la koy bindee waaye sama conférence gi nag say bugu laa koy defee waaye gammu gi nag maa koy defee kër Mbanjugu kër Seydi Aliou Diallo mu yëkkati Baye Saydu mii mu taaj ko joore mu jox ko lijaasa kii sama najaay la kër Gallo la nekk bu dee sakka baay bu dee ay bien gënal la ñuy indi weeru koor seen dëkk kenn du des góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp dañuy indi tund gi ñoo bugg sa baay ndax sa baay moo leen dimbale sa baay dañ fekkoon ñun ñu ngi lépp ñu ngi bugg a sanku mu sànni ñu waay génnee ñu kon képp ku nekk gor topp ko képp ku nekk gor lu mu ko bàyyi te bàyyiwul moo fi nekk billahi mu ngi teew barke Baye ma ñaas mu ngi teew barke alquran mu ngi teew demul fenn jërëjëf Baye Wilane ne leen jërëjëf Baye Wilane parce que ñu wax ko Baye Talla mii sama kari la buggee huma leen lu dul lu mu bugg Cheikh Abdou Barahama waaye man képp ku bugg Cheikh Abdou Barahama bugg naa la képp ku ko buggul nag waxee huma ak yow dara amuma ci yow soxla bugguma sax nga nuyu ma maa bugg ndukumaan kon Baye Issa dafa wax ni naa wax tundu ndemeen yi Cheikh Abdou Barahama bu mu indee bugg mahaat waa ndemeen bugg mahaat ñoom ñëpp ñu daje ñu dem fa ay yooni yoon ñu ne nañ dem ci Ceerno Adama karitam la taalibem la ñu ànd ñu dem foofu mu ne bu ngeen matee ñeen fukki élève ma may leen tey mahaat ñu ne buñ ko matali dinañ ko motali ñu ne aha dañ ne Adama demal kon nga abbu kasira communal gi oto bi mu abal ñu dem ci Cheikh Abdou Barahama may ñu ko wallahi asimi Cheikh Abdou Barahama li ma defal kan mënu ma ko nettali bu ma taxawee fii ba suba mënoo koy nettali gerte ma ne Baye na nga dal na nga ñeme ndemeen tout sa taalibe lañ góor ak jigéen mag ak ndaw billahi képp ku faatu boo taxawee tiim ko rek yaakaar nañ ne dem na aljanna te booba dem na aljanna billahi yow lañ bëgg doyloo guñ kenn ku dul yow gëmuñ kenn ku dul yow yaakaaruñ kenn ku dul yow ku gën a tuuti nag si sa rakk yi buñ ko gisee ñu ngay raam
ndax yow dong yaa fa nekk sa baay dong moo fa nekk moo ñu doy na nga xam ne njaboot gi yëpp sa njaboot la sant nañ yàlla sant nañ la ni nga ñëwee fii dañ bëggoon booba bëccëg la waaye nag dégg nañ da nga amoon ay gan jéggal nañ la amaluñ la benn ak boo ñu waxoon ne toogal bi 3 heures ñu kaar fii ba 4 heures billaay yaa ñu ko jaral boo waxoon ne toog leen dama amee ay gan billaay ñu baxal la kenn amalu la akke toogal ba 4 heures ñu toog ba 4 heures jaral nga ñu ko ñu nag suñu njaboot yëpp Cheikh Baye Alaji ñu ngay ñaan ci yàlla yal na yàlla yokk mbooloo mi mbooloo bi yàlla bu mu yàqu yàlla bu ko dara yàq yàlla na jëm kanam maa ngi ñaanee si Lamine Cheikh Abdou Barham wallahi azim yàlla bu ñu yàqu yàlla nañ jëm kanam képp ku cay sàkku ñaan yàlla na ko yàlla jot képp ku cay sàkku xam-xam yàlla na ko yàlla jot képp ku cay sàkku wér yàlla na la ko yàlla jot képp ku fi indi feebar yàlla na la yàlla faj képp ku fi indi jaaxle yàlla na ko yàlla dindi yàlla baxal ñu jimu gii ba ñu ngi koy weer de weer yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh li ñu waroon a wax lu ci bëri suñ mbokk yi jiitu wax na ko waaye balañ cee dugg il faut ñu wax leen ne baxal leen ñu àq ndax bi ñu agsee wax nañ ko wax ngeen sax ne baxal ngeen ñu waaye nit ku nekk ak kilifaam Cheikh Baye Hady barki démb la woote ne dana ñëw jaale si Cheikh Abdou Barham ndax daf ko fekk noonu ci réew mi mu boolante muqaddamam yi ne Gambie ak yi ne Sénégal ba Dakar jël loo war a mat juróom benni oto ñu ñëw heure biñ julee tàkkusaan daje bu mel nii waxtaan wi yàgg lool ñu nit ñu xalaat ne daje bii jàpp nañ ko fomm ko déeti ko jàpp fomm ko fomm yi dafa bëri bi ñee pare kii de Cheikh Baye Awal bi mooy joxe loxo sax maa ngi koy def nii naan ko duggal ci néeg bi sol sa yére yi duggal ci néeg bi mu ne jàmmalante yi ndéeg ñañ bàyyi fële wax dëgg li ngeen wax gëm nañ lépp dañoo gëm lépp parce que wax ji jëf ji moo ko tegtale kon loolu lañ doon wax foofu ngant li loolu la Cheikh Abdou Barham moo ñu jàngal ne yonent bi saa yu mu amaan ngant bu dikkee ci saaba yi fële nay nettalin la doon ngantam suñ ngant Cheikh Baye Hady moo doon jaale si bi muy pare dugguñ fenn loo muy yëg ci oto yi ñëw waaye li nga ne boo njoogoon ba kafar yi gëm nañ ko ndax fekk nañ fi mbooloo mi dara rumbutuwul Cheikh Baye Awal pour naan la fii mooy nangam fii mooy nangam ku ñu ko gën a xam wax na ko muy alhaji Adama bi ñii moo ñu gën a xam fii te dañ la daan présenté dëkk wala ñu da la présenté tund kon tund wi duñ la ko présenté alhaji Adama présenté na ko waaye yéen itam kii da Baye Awal bëgg ngeen ko bëgg ngeen baayam ñëpp ko bëgg barki démb sax maa ngi waxoon wax joo xam ne naa ko fàtte kon waaye nit ñi booy wax dal seet li ngay wax ñu ngi la topp kerek jaayante bi ci buntu jumaa ji dama ne buñ xettoon benn bant melale ko ni sëriñ bi kaala ko ñun daañ ko topp waxuma ganaar sax li Adama wax waxuma leen dama na leen bant buñ xett benn waaye na ma sa wax ji de xanaa soo xooloo ko tax a wax waaye tuuti mu ëpp ma ne ko ci yow man li ma waxoon ci loolu laa nekk aw ma dara lu may weddi ci la ma waxoon maa ko waxoon te ba fu ma ko waxee nanaa bu leen neexee ngeen ne sëñ Talla wax na xiram waaye maa ko wax te arrière mu ci woon dama wax géejawaay ne Cheikh Abdou Barham bañ lay topp alquran taxu doon hadis taxu doon daf ñu dab ci yoon wi waaye yàlla lañ àndee woon ak yow genn kilifa gu mag bu dëkk Mérina mu ne ma seetal li ngay wax bu lu waxati alquran taxu doon ñu ànd ak yow mu ne ko sëriñ bi man juumu moo de temps bii bu may wax ci mbooloo xam naa li may wax li ma wax mooy dëgg leneen lu nit wax mooy maslaha ñun bi ñuy ànd ak Cheikh Abdou Barham mu xamal ñu yàlla moo taxoon
bañ demee nag ba jur ay doom ñu yëkkati suñ doom yi jox ko pour mu jàngal leen waaye li ñu taxoon a jox moom pour jàngal alxuraan man dañ dem dëkk bu ñuy wax kii jaata muy waxtaan moom sëriñ bi mu ne lu bon baaxut de waaye li gën a bon nag mooy tuddee sa doom baay tuddee ko sa ñaadi tuddee ko maam astu mu man ca karta ga ak yoote ya te loolu dara du leen ci génne lu mooy ngeen jël seen doom yi jàngaloo ji ko booba kay fekk nañu ànd ak moom ba am doom yi ñu war a jàngaloo ji man ki rek ba ma ñëwee laa jël sama doom bi ñuy wax Baye Awal parce que Baye yi dafa ñu defaloon benn tartib mu ne ñu su ngeen ko defut da ngeen a mujj ñu naan Baye sagar Baye nangam da leen dàkkantee nu ne boo demee nguy ñoom amut kenn nit ki ku ne Baye mu ne rek Baye ma ca topp Baye ma ca topp noonu lañ ko tuddee ba Baye yi jeex kon bi ñuy ànd ak moom booba amaguñ doom ñu bëri ci ñun amuñ jabar kon buñ toogee ba am doom yoo am mata jàngi mu ne ñu yóbbu leen ko ñu jàngi kon njàng mi taxutoon ma ne ko li ma wax man arrière ma ci kon yéen itam liñ leen ay wax ci présenté leen ko mooy kii de Baye Awal Baye Awal Baye dafa wax ne bay bu baax fondement la yaay yëkkati tabax teg ci boo ko defut bu taw dikkee du la teree tooy bu naaj dikkee du la teree tàng waaye nag ki fondement tabaxam ba mu pare dikk teg muul rek des ci dana yem ak yow mee gas fondage kon kii dañ ko fondement ba pare neewut dafi gas fondage waaye moom dafa tabax teg ci bi bàyyam da dund ndax ndaw lii buñ ne jàng na alquran ba wut ko ci bu muy gën a nekk ndaw tëri ko kon wax dëgg yàlla tabax na teg ci jàng xam-xam ba génn mahat bi bàyyam samp dem isik jàng fa ay xat yu yàgg ba li ko indi mooy xew-xew bii ngeen gis kon kii tey mënatoo koo jëm ci diina te du la tontu mënoo ko làkku yaaram te du la tontu mënoo koo wax ci alquran te du la wéyaleel aaya ba nga wax amul kon lu des lépp matee na ko mu des li gën a garaaw gën a baax mooy jikko ju baax Cheikh Baye Awal nit ku yaru la ndaw lu yaru la ndaw lu am teggin la ndaw lu respecté ma gis nga xaw ma xam ngeen comme déet gis nga buñu daan fal buur xam ngeen nuñ koy falee ci Saalum moom dañ bépp xeetu luy bégloo doomu aadama dañ la koy indil ñu formé ay nit ñee ngee xool ci sa bët bi ñee ngee xool ci sa bopp bi ñee ngee xool ci sa tànk yi ñii da xool ci sa loxo yi bu yëf yi xumbee ba nga fecc rek ñu ne kii matut njiit parce que ku ko yaan mu yaanu bu sa bopp defee nii am na koo xam ne dañuy séddale nit ñi ñu dala xool waaye suñ yëngatee luñ yëngat nga dal gi nga dal ñu ne kii ëllëg dara du ko mën a jaxase waaye bàyyi ñi ngi ko gën a nawee ci mbooloo du ko jaxase am na teertu yoo xam ne teertu nañ ko suñ ko teertoo ndaw lu toll ni moom dana am jaxasoo te lépp lu nekkoon ci gannaaw baayam jéppalu nañ ko jéppalu koo xam ne yaakaaruñ ne ji li fi Adama wax alhaji Adama doy na dëkk boo temb am na ñoo xam ne fañ ne fii ku fi taxaw wax loo mooy Abdou Barham ñu nangam ndeem am na ñoo xam ne dañ taxaw carrément boo demee dagg bala noonu de nga dem kër Biram loolu la waa ji wax dëkk yi ëpp soo ca demee ñoom fañ wax ne waxuñ ànd ak keneen waaye ku fa taxaw propagande leneen jaat fu ñaaw dal ci kaw ñooñu du fi amee kon li toppoon bayam yëpp dañ ko topp te jaayuwut wanuwut nim meloon la mel boo bëgg a xam Cheikh Baye Awal xoolal photo yi nga xamee ne nit ku réglé la nit ku dal la nit koo xam ne amut yëg amut tiitaru daal waaw loolu laa bëgg a wax kon jikko ju baax moom la yàlla taggee yonent bi daf ne ko wa innaka la ala xuluqil hasim kon Baye Awal it loolu lañ ko taggee bokk yi bàyyam waxoon ñu buy yàgg ci pour ñu war koy topp lu tax waxam ji dimension bu yaatu la moo xam bu ko kii moomoon kii a koy moom
bu ko kii moomoon kii koy moom dafa wax ne képp koo xam ne weddi nga topp gune yonent yàlla Muhammad nga weddi ndax Usaamata ibnu Sayd ba ko yonent bi jiital fukki at ak juróom-ñett la am bàyyi mi romb na lool mu ne armée ba mu ko jiital Babacar a ngi ci nekk soldat Omar a ngi ci nekk soldat Ali a ngi ci nekk soldat Osman a ngi ci nekk soldat te ñii ñoo bàyyam ñoo ànd ñoo yonent bi àndoon gàddaayee Màkka dikk Medina Usaamata ibnu Sayd juddu dëggu ni yonent bi ne topp leen ko ñu topp ko mu ne Serigne Abdoy wax de jamono jii may wax mu ne ku mënta topp gune sax xam yàlla rafetu mu ne Iblis lu ko sànq dund lu yàgg mu ne ñu bind Adama ne ko su jootalal Adama mu bañ mu ne képp ku mënta topp gune yaa ngi amee maqaamaat Iblis soo ko bawut moo laa yóbbu safara booba doomam taxu doon muy wax dafa doon wax rek waaye tey dikk na mu deeti wax ne al waladu siru abi mu ne yonent bi ne doom moo yore mbootam baayam loolu ba mu koy wax bàyyi awal mii taxut ko da wax mais kon ñun ñu xam ne tey mbootam Cheikh Abdou Barham mi ngi ci bàyyi awal mii jigeewu la ko fonkeewul la ko tuyeewu la ko xaritam ba mbootam mu romb bàyyi awal def ko ci yow du kenn du taalam yi da wax ak yéen lu nekk may na ma ko lu ne defal na ma ko lu ne wax na ma ko waaye mbootam yorewu ma ko ki ko yore mu ngi nii toog bu doon perte buñ leexu teg ci lal bi sax moo yore mbootam Cheikh Abdou Barham man loolu laa gëm loolu laa nangu na ngeen ko def su loolu passé buñ leen ko présenté li ñu fi indi bokk na ci sàq mi bindu bi li ñu sëriñ bi daan wax bi muy dund buñ may balaan may bindi dafa may wax ne ma dëkk boo xam ne lañ daan bindu wuñ lu ko toll wax ma ko ma dem fa bu ma demee ñoo may jox sama essence bi te daaj mottali kon nag yéen it li ñuy laajte su fekkee bindoogu leen dañuy toogu ci mbind mi su fekkee bindu ngeen li des mooy hisaab bi ba xam mat na lam daan mat wala matut ko ren nag bi yaakaar naa lu tuuti lañ dese ci dëkk yële waaye dëkk buñ dem lañ daan bindu nañ ko ba ëpp ko lool man de ci jamonoy sëriñ mosumaay bind 4 tonnes nangam 4 tonnes laa daan bind yaakaar naa ren 5 tonnes ak 5 bërigo yu teg laa bindu kon ngay seetlu ndugubeen bindu nañ 4 tonnes wala 5 tonnes dëkk bu nekk bindu na loo ëpp lam daan bindu na ngeen góorgóorlu ci mbind mi yéen mag ñi ak borom jabar yi da leen bindu ay bërigo boo ci seen nit ñi ne bindu loolu kat duut nit ñoo bëri ñun ci raw ci suñu dëkk 5 bërigo laay bind ñi ci topp 2 bërigo 3 bërigo 4 bërigo am na ñu koy bindu waaye par 5 kilo par fukki kilo du joxe tunaasa 5 tonnes nangam de ñi amee poids yu bëri yooyu duut nit ñoo bëri dégg nga xam nga Babou Cissé Ndaw mu jëg dundam ren la génn àdduna ku bëggoon Serigne Abdou yaakaar naa yenn ci yéen dana ko xam moom moo daan ñaax Serigne bi ci sàq mi saa yu mu demee dàggaay ndeene bu Serigne Abdou bu Babou Cissé bindoo rek mu ne Babou Cissé duñ ma ëppale loo ma bindu dem leen seen carnet bi ngeen yokkal ma li ma bindu biñ ko mujj a xam fukki bërigo ak 5 la bindu moom kenn na ma sëñ Talla bu ma àggee 2 tonnes ba xaw ma bagi bakkanam bee taxoon muy wax xaw ma xam-xama ma taxoon muy wax waaye ci fukki bërigo ak 5 ci la génnee àdduna kon kenn nit bindu fukki bërigo ak 5 te xam-xam yooyu ngeen xam ko baax na parce que bu ngeen ko xamul da ngeen ay foog ne nit ñi ay 3 bërigo wala 1 bërigo wala fukki kilo wala 50 ku bindu 50 sax foog ne lim bindu maari day taani waaye nit ñaa ngi ca kanam nag Serigne Abdou moo melee melokaan woo xam ne waa inspection premièrement bi buñ indiwaan ay kaye ki craie Serigne bi daf la naa tagg ba ma rus. gis nga Cheikh Abdou Barham boo bindoon benn poti daf lay tagg ba yow boo amee chance yaay rus dañ mos a dem tundu Mara dëkk réew moomu yëpp
jënd fanweeri bërigo ak juróom-ñett sëriñ bi fa leen tagg ba da leen décoré te loolu am na dëkk yoo xam ne benn wax naa la léegi dëkk bu dugg 5 tonnes 500 waaw am yeneen i dëkk te dëkk yu ndaw la jagle dëkk bi sëriñ bi juddoo Ndoumbéne yaakaar naa ne ñeenti kër ci kër yi ñoo koy ëpp dëkk bu ndaw kon loolu moo tax sàq mi da mat ay toni li tax nag ma da ko wax bëri na lu nit def fu ko xamul maam Ngor Ja dafa mos a am benn xale mu may ko ñaar fukki dërëm xale bi ñaar fukki dërëm yu bëree moom ndax gune lim xamoon ñaari dërëm wala juróomi dërëm gune gu daw nga may ko ñaar fukki dërëm mu ne ko bay yal na la yàlla may ñaar fukki mbaam maam Ngor ne ko yàlla tere kuy bay ñaari téeméeri mbaam xam nga ñàkk xam li waajee bay xale bi foog ne téeméeri ñaar fukki mbaam bëri na ci moom waaye des naa bëri ci kee bay téeméeri mbaam nga da ko ñaanal ñaar fukki mbaam moo tax nit ki li ñulug bi day xam lu mu toll nañ leen góorgóorlu ci sàq mi nit ñaa ngee góorgóorlu bu baax sëriñ Abdou nag du wax kenn billaahi boo bindu woon fukki pot du la gërëmee dangay foog ne ay ton nga ko jóoral waaye moom mi lay noonu ñun ñu xam seen bopp gis nga nit ku ne ci dara lay xamee boppam gis nga ba faydu bi commencé sëriñ bi fa daan yeete ji ci kër gi ci Médina ci dëkk bi ma xëy na yoo si mu ne ma yow foo ne woon ba julli si wala fa dem ma ne ko man de yeesekat bi moo ak si doon fa man mu ne tekk ma toog tuuti Baba Cissé seeni jóor na yoo si jógaguma fi ma toog de mu ne leen yéen fu ngeen ne woon ba julli si leen fa dem ñu ne ko ñun de yeetekat bi ànd si ak si doon fi ñun mu ne leen ngeenaay fen ngelaw la leen wupp ci fajar gi ngeen jog ci suba gi ngeen jog wuppoon na leen ngeen bañ ngeenaay fen te maa ngi toog xam nga loolu yaree na ma ci man dégg nga moo tax nit ki ci moromam lañ ko poussé pour mu yéeg su loolu passé ci sàq mi Cheikh Baye Ewal mi wax na ko dàgg bàlla yaakaar naa ne tund ndeween duñ laajte sàq mi fu muy dugg waaye suñ ko laajte woon dañ leen ay wax na leen mbalit ma sax du fa des waaye tund ndeween suñ ne leen woon kër Cheikh Abdou Barham la jëm sax dañ cee kontaan xam naa ne duñ critiqué Cheikh Abdou Barham man de dama ko wax këram fu ne téléphone di kenn ma mi ngi toog ma ne ko duma la naw duma la critiqué ñu ne lu tax ma wax loolu te man wax bu may wax bu ma koy waxat seet naa ko bu baax ma ne leen li tax man duma ko naw tey xale bu ndaw bii bu yéen woon saako bërigo dugub romb la ngir xool leen kii yéenu bërigo bi nga foogoon ne manut ko koo naw lam def nga foogoon ne manut ko man nag Cheikh Abdou Barham lu mu def xam naa ne mën na ko xam naa ne dafa wàcce ay laafam ànd ak ñun li mooy def du tolluwaayam ñun suñ tolluwaay la moo tax ma ne ko man duma la naw parce que xam naa ne la nga sa man ëpp na li ngay def du ma la critiquer xam naa ne jëf joo def ci xam-xam nga ko teg mu benn waay ba ma ko leer mu ne ma bay male ci am de waxoon na loolu bàyyi bu bàyyi defaan dara ñu ne hee bàyyi mu ne cam yéen def léegi xamu leen bàyyi yéen ngeen foogoon rek mu mënut ko ma ne ko man de loolu dégguma ko woon man sama ma xama laa waxee sëriñ Abdou man duma ko critiquer duma ko naw te loolu ci dundam la toog ci yàttam ma wax ko loolu nag ñun niñ toll la àndee ak ñoom ñoo góorgóorlu jéem a dem jote ko sàq mi lu ko ñor la ndax yaara ngi ci laa bëgg a wax benn bi maa ngi ci bi muy génn àdduna ci fanam yu mucc ñaar ci la wax sàq mi moo tumeen nu mu dund sàq mi dénkaane na ko ak njaboot ñaar yooyu rek kon li ma war a wax ci sàq mi doy na li ci tegee mooy njaboot gi niñ ci góorgóorlu alaaji Adama te lii ñu ne yàlla bu la nar a xeen daf lay téeñal benn waaye dafa wax ne yàlla na xeen bu koyof ba ko wax mu ne waxal ne
yal na la ko yàlla xenul wala yal na la téeñal waaye xenab Cheikh Abdou Barham ku ko enu doo xenu loo xoy xanaa fa la koy xenul de wala mu téeñal la gis nga ku yàlla nar a xenu téeñal la mois de mars maa ngi moom ñoo ànd dem Tamba ci gàmmu bañ toogee ba tàkkusaan rey nañ nag yi baas nañ def nañ lépp ñu déclaré ne état d'urgence bi décret bi def nañ ko ñu dem ci sëriñ bi commissaire bi ne ko gàmmoo ba suba man may jël décret bi te jëlaguma ko sëriñ bi ne ko décret bi dugg na ci sama nopp bi dama gàmmu ma ne ko nu ñuy def mu ne xanaa ñëw ñu départ ci guddi gi ci yoon wi la yàlla rotal ci sama xol bi ne ndem école yi taxaw nañ gàmmu yi taxaw nañ dara doxatu sëriñ bi njabootam gi fan lay jaar ma waxtaan ceeg Sidi Mbuub waxtaan ceeg Ibrahima Cissé ñu nangoo weer wi Alaaji Adama weer wi muy juróom-ñetti weer mu ne dajale nañ dépense kati sëriñ bi dama wax ñaata kër la waaye kati sëriñ bi yëpp weer mu ne ba muy de juróom-ñetti weer dajale nañ ko damaa bëgg nag ngeen bokk ci loolu moo indi nettali weer gis nga ba muy dund li lay xamal ne nit ñi Alaaji Adama ni ngeen bëggee sëriñ bi day am toppam yëpp noonu lañ mel xam nga luñ daan dajale 1 million bi ci ëpp 1.300.000 bi muy nekk ci hôpital bi ñu dajale 1.300.000 biñ defee dépense weer bi muy 1 million mu ne juróom fukki junne yi yóbbul leen ma ko Kaolack kër Cheikh Baye Hadi moom it dafa tukki ngeen def ko ca dépense am gis nga weer bii nga xam ne génn naa dund 2 millions lañ dajale kon xam nga ne ay bëtam taxu doon ñee dajale kon dañ bëgg ngeen da ci bokk bu ngeen amee WhatsApp ngeen bokk ci waa Kër Baye Wilane weer wu nekk man de dama ko defee nguy daje bu toll nii laa dem mais waaye ku man ci dépasse Baye Wilane bi loo xam ne daay man nga koy def Malick Dia moo njëkk a jóg na ma sëñ Talla mën naa ñaari téeméer weer wu nekk fekk bu may dee xam ñu ne mën naa ñeent fukki dërëm xam ñu ne mën naa fukki dërëm xam ñu ne mën naa téeméer junne ñaara ko fa wax Mahmoud ak Sirif waaye dama bàyyi xam nga luy yàgg ngay bàyyi ku ne mu def la man wolof daf ne si gor ca wax ja waaye du lañ la waxal nag la nga wax moo laay xeew waaye lañ la waxal diw defal nangam boo kenn wax ci dépense nit ki nag boo xeesee ba ne weer wu ne danaa def ñaari téeméer weer wu jot defal ñaari téeméer boobu boo xoolee ba ñeent fukk nga man de ba ma la indiwaloon sama kayit ay fukki dërëm sax ñeent ci guddi gi man fukki dërëm ne weer wu ne mën naa fukki dërëm su ngeen ko dajalee yónnee ko instant mii da ngeen bu ngeen amee Kër Baye Wilane bu ngeen ubbee rek da ngeen ci gis tund newen gis ngeen Fuuta Gële ñeenti fan lañ koy def yi njëkk ci weer gis ngeen Fuuta Gële bés bu nekk daañu yónnee fukki junneeg ñaar fukki junneeg ñeent ba fi mu ne dëkk yëpp noonu lañ def kon loolu ñu ngi leen koy àggee noonu su ngeen bëggee mu sax ngeenaay def lu ngeen man waaw te nit ki waxal boppam ne nangam laa man loolu lañ doon wax ci loolu li ci des mooy su ngeen bindagul ñu bind su ngeen bindee kon ñu jàll. waaw bind nañ ba pare. bind nañ ba pare. daaw liñ bindoon mooy 1 tonne 200. waaw ren ñu ngi bind 1 tonne 880. masha Allah. Thierno Adama. waaw. mi salminima. jaaraama jërëjëf. jaaraama. waaw jërëjëf kontaan nañ lool. kon nag xam ngeen lu ci des. su ma ci paree. jox Cheikh Baye Owen. sonn nañ lool. waaye man de sonn ma. sëriñ bi dafa mos a wax Baye Demba Dia. mu kii lool sëriñ bi ne ko nii ne ko Demba Dia maanaam mag te sonn ma. waaw doon nag loolu laa leen wax. waaye man daal fu ma kontaan sonn ma te fii naa fi kontaan. dégg nga sonn ma. waaye dikkab Cheikh Baye bi du sax sàq ma
bu ko neexoon mu ne leen bind leen ko yónni ma kayit gi koy bind ngeen ko ba pare ngeen yónni ko kayit gi man bi muy kër nguy bindul naa ba yóbbu ko ci machine yi tàppe ko ñi fañu agsi rek ma jox leen kon dañ bëgg a topp ci jëmmam bëgg koy gis bëgg koy xool bëtu cofeel loolu rek moo waral mu ñëw waaye du jëmmi sàq bi bu boobaa nag seetal ba ngeen fay ñëw alaaji Adama ay ñeenti nit juróomi nit fukki nit ngeen tey seetal li toog nii ñëpp gis nañ ko dañ waroon a dikk Kaffrine te mënuñ fay dikk kon nag nañ dajale haddiyee jéem dawee Kaffrine ba fii su fekkee dajale ngeen ko su doyee baax na su fekkee dajale wu leen ko ñëw leen teg ko ci sama loxo góor gu nekk jox ma ñaari téeméer jigéen joone juróom fukk dina da tontu na kon dama lay waxal waaw alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mën nañu wax jërëjëf Baye Niass mën nañu wax jërëjëf Baye Niass mën nañu wax jërëjëf Baye Niass ñu wax jërëjëf Cheikh Abdou Barhama ñu waxaat jërëjëf Cheikh Abdou Barhama ñu wax jërëjëf Cheikh Abdou Barhama mu ne ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla mi ñu indi ci dëkk bi nga xam ne ñu ngi soog a wàcc si fii ci dëkk bi nii mu ne balaa loolu day baalu xaq waa dëkk bi ndax tukki mi jàpp nañ ko fomm ko jàppaat ko fomm ko jàppaat ko tey jii yàlla def ci tëq-tëq bañ tardé ba heure bii mu ne te yaakaar ne nit ñi dañoo bàyyi seen soxla yu bari suba bi léegi ñu ngi toog fii mu ne kon mu ngi leen di baalu xaq bu baax mu ne duut ci suñu coobare waaye nag programme bi yàlla la yàlla moo tëddalee nii mu ne yàlla moo waxoon ne tey jii ci waxtu wii nii lañ fay ñëw mu ne looloo tax lii rek moo mën a xam mu ne kon ñu ngay kontaan bu baax a baax ci teertu bi ngeen ñuy teeru kenn mënta xam ne ndax Cheikh Abdou Barham la ñuy teeru wala keneen la ñuy teeru mu ne loolu nag cofeel bi ngeen am ci sëriñ bi dong moo ko waral maqaama bi Cheikh Talla mii di dund dëkk bi maqaama boobu la ñuy dund mu ne li mu wax ne bu ñu xettoon benn bant kaala ko ne moom bant bi moo wuutu Cheikh Abdou Barham moom la ñuy topp mu ne ni kono yi dëkk bi ci loolu la ñuy ne mu ne kon mu ngi leen di ndokkeel bu baax ci maqaama boobu di wax ne dëkk bi ñu yàgg dëgg la ndax ñoom Oustaz Insa Sow Oustaz Mokhtar Sow ñii mu ne moom dafa màgg xàmme leen ci kër ga ñu nekk fa mu ne ñun miinoon lañ du doon jóg ci ñoom ku mel ni Oustaz Insa Sow ak ku mel ni Oustaz Demba Baye Wilane am na ku ñu doon wax Mamadou Diawo mu ne moom ak ñoom daal nii la ñu woon ma nekk xale bu ndaw seen biir fu ñu jëm xenu ma yóbbaale ma mu ne loolu fàttewut ko mu ne dëkk bi dañoo teel a joxe seen njaboot sëriñ bi ñoom ñëpp biñ fay ñëw ay waxambaane lañ booba kenn amul ci jabar ñu nekk fa jàng ba xëy di jàngale kon dëkk bi ñu teel a gëm sëriñ bi lañ xoolu ko ndax doom dafa sax ci xol ngay bàyyi sa doom muy dox ay kilomètres nga joxe leen génn ci
amoo ci benn dogal bépp dogal bu ci am sëriñ bi moo koy dogal mu ne loolu yombut ba sëriñ bi naan ne barastu minal kanzi fa awjadtu muhammada sillan min daali yatafattalu alamu mu ne jamono jooju lañ fa demoon ñoom mu ne booba jafe na lool mu ne booba Medina neexut waaye nag ñoom tamit ñu muñ loolu lépp luy tat-tat lépp luy métti ñu muñ ko ànd ak sëriñ bi nekk fa ci kër ga mu ne dégg na sëriñ bi wax ci Insa Sow mii ne depuis bi mu ñëw fi ba léegi xamul benn problème boo xam ne mu ngi fay xew fekk ne oustaz Insa Sow bokk ci wala oustaz Mokhtar Sow bokk ci wala kenn ci ñoom ñi boyeekoo ndemeen bokk ci ma loolu nag yar bu rafet la bëgg diine ak bëgg lislaam bëgg xam-xam looloo waral ñu yar seen doom bañ toll noonu ñu jébbal ko sëriñ bi mu ne ñu ngi kontaan bu baax ci sëñ Adama mii di wax ne lépp lu ko sëriñ bi defal ci lim fi wax nii moom moo ko yeewoo moom moo am nu mel sëriñ bi wàccee ko ci wàccuwaayam kon ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax di gërëm waa dëkk bi di wax ne moom cofeelam ak mbëggeelam yëpp mu ngi ci dëkk bi mbëggeel bi sëriñ bi am ci yéen looloo ko maas ba mu bëggaale leen ci alhamdulilah mu ne sëriñ bi bëggul kenn ku mooy bàyyi te kum gis nga bëgg bàyyi rek bëgg na la te dëkk bi dañoo bëgg bàyyi mu ne dem na beneen fa asartu hubbu bàyyi an kulli qabilatin fa wilaanen wa ndaweenen bi'tuha li hubbi bàyyi mu ne jaay na wilaanen jaay na ndaween jaay na lépp luy famem jëndee ko bëgg bàyyi mu ne kon kooku bu suuree ay waay juram suur askanam ngir bàyyi gis ku ne dama bëgg bàyyi mu ne kooku lay def mbokkam kon sëriñ bi xamul pulaar xamul wolof xamul joolaa xamul lenn lu may bëgg bàyyi wax na ba sonn ne ñeent yi yàllaa ma ci nattu xam-xam njub tudd yàlla bëgg bàyyi mu ne yii kum nekk ci yow maag yow nii la ñuy def kum néew ci yow ak koo mën a doonal doom wala jabar waaye man ak yow nii la ñuy def mu ne xamal leen lii ngay jaar moom mu jaar na leen mu ne kon dëkk bi buñ bëggee Baay Ñas xoolu Baay Ñas di ko xidmal ñoom sëriñ bi nii la ñuy def mu ne kon nii rek la mënoon a demee kon mu ngay kontaan bu baax mu ne leen Baay Alaaj Taala wi daan wax ci sàq mii bu ñoon sàq mi kër si Abdou Barhama lay des mu ne ko noon da ngeen joxe ba joxe li ngeen manut ndax yàgg ngeen ci waaye nag loolu xamut sëriñ bi lépp lu mu laaj ngir mbir manoo fexe ba mu dugal ko feneen fu mooy foofa duub ci sàq mi rek de ak leneen lu mu mënta kaa doon boo ko ne xaal bi ngir gàmmu gi la ca gàmmu ga la jëm soo ko ne xaal bi ngir ngaram Cheikh Imam Cissé ca la jëm fa lay dugg soo ko ne ngir saxam baay la fa lay dugg mu ne amul lenn lu mu ci mooy fu mu war a jëm mu ne kon ñu ngay sant yàlla bu baax di leen jégguluwaat ci tardement bu baax mu ne wax dëgg yàlla jotaay bi yàgg na waaye nag du suñ coobare programme bi yàlla la ñu ngay kontaan bu baax di nuyu kilifa yi di nuyu xale yi fi nekk ñëpp di leen dëkkaat suñu bopp bu baax di feddali suñu kóllëre ak yéen ak sëriñ bi la woon ba léegi yéen ak moom la dara soppeekul fii jëmm ji moom danañ ko namm waaye nag siru mu ngi dox ci jaami yàlla yi kon loolu daal moo nekkoon waxtaan bi ñu ngi kontaan bu baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal dëkk bi lépp lu manqué ci dëkk bi yàlla na indi ko fi muy courant muy ndox muy dëkkuwaay méngoog jamono ak lu mu xam ak lu mu xamut
yàlla yàlla wàccee ko fi maadaama dëkk bi soxla na ko yàlla yàlla wàccee ko fi ci barke Baye Niass barke Cheikh Abdou Barham barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam